tey nag vidéo tey bi dama bëggoon ñu waxtaan ci lu am solo muy wàllum infidélité waaw ndax dafa am loo xam ni bu xasee dugg ci xelu askan dañuy fexe suñu kéemtulaay kàttan ñu génnee ko ci ak luy dalal seen xel ak ñu delluwaat ci maam yi liñ daan jëfandikoo ndaxte sànq dafa am koo xam ne dañ ci doon waxtaan te tey liñ ma ci wax dafa baree bari surtout jigéen ñi ñoo gën a jaaxle te ñoo yey jaaxle te képp koo xam ne am nga sa mbokk bu jigéen muy sëy dangay jaaxle moo xam sa rakk wala sa mag wala sa doom wala sa lu ni mel muy sëy dangay jaaxle ndaxte bu fekkee góor ga mi nga xam ne moo war a jubbanti moo dëng du baax waaw te yooyu baax dafa gënoon ñuy ñàkk a dégg sax yooyu ndax yooyu bu njëkk benn par benn nga ciy dégg te nit ka day tukki léegi nag dangay gis koo xam ne tey sa soxna day nekk nga dem bureau dem def yooyu loolu day tiital jigéen ñi dégg nga wala jigéen ji day xëy góor gi xëy te xamoo nu ñuy mujjee te loolu dafay sëy nag bu demee ba ak tiitaange képp la ñuy àndee si ñaari jullit yoo xam ne dañoo war a ànd sàmmante dégg nga mën a wóolante seen xel mën a dal te mën a suturaalante bu ñu demee ba wóolu gi commencé dog boobaa mën na dem ba mbëggeel ga ñàkk am wala mu dog te seytaane yii rek a koy bégloo mooy bu gisee jamono dox ba doomi aadama yi bëggul xalaatunu lenn lu dul mooy xol ba day sedd sëy yi di yëngu saa su nekk ñàkk wóolante gi kenn ku nekk yaa ngay jéem a yéex sa portable morom wala kenn ku nekk sa morom bu génnoon génn bu ndaw wala dara xew nga dal ca kaw fekk loolee ngay xalaat ak la am bokkut am na ci koo xam ni sax ndeysaan tiita waral mu waxee nenn ni ma ne ko man de bu ma sañoon sa soxna nga téye ko nangam ak nangam waxtaan ca ak moom ba xel ma dikkaat ndaxte léeg-léeg mën nga dëkk-dëkkuwaay yoo xam ne mën ngay njortu yooyu dégg nga fekk sax loolee du am ndax seytaane loolu rek lay def day bàyyi ba nga toog wéet mu lay jax-jaxal sa soxna saa ngi si lu neexul yàlla wala sa borom kër gaa ngi si lu neexul yàlla te yéen a ngi sorante kii ma ngi jàngale village bi kii di jàngale village bi wala kii ma ngi nekk kër yaayam kii di jàngale wala kii di nekk si leneen kii moo xam ay chantier côté wala si entreprise da nekk wala yooyu te loolu mënul ñàkk ndax boo leen xëyut uti ji njaboot ko duñu am lu ñu dundee dégg nga te comme loolu mosu woon nekk seen xel te man musuma gis lii subaak léegi nit ñi dañ lay ñenn ñi dañ la ciy seetloo waaw ñenn ñi dañ la ciy seetloo fan yi lay daf maa dal kenn di ma seetloo ci sëy ma gis ni sëy bi coow ma ngi ci coow a ngi am mais comme sëy bi dañ ne coow a ngi am waaye bu coow li jeexee rek sëy bi lépp neex dégg nga waaw ma digal koy sarax xam naa daf ko yéex a def coow la far yàlla mu judd kon wàllum sëy dafa loolu loo xam ne dafa sensible tey nag dinaa leen jox yoo xam ne tey ngeen jëfandikoo te it may wax di dénkaane lépp loo xam ne yaa ngi koy soupçonné sa soxna woo ko ngeen waxtaan dégg nga waaw lépp loo xam ne bëggoo ko nga bëgg koo dindi sa soxna woo ko ngeen waxtaan gis nga jigéen boo dul waxtaan ak moom rek yow mi nga xam ne yaa ko war a jubal boo dul waxtaan ak moom du sotti waaw nit nag saa su nekk doo nekk ak sa état normal waaye na ngeen di waxtaan parce que waxtaan li mën a enraciser moo gën te bu leen ci wax ak xarit bu leen ci wax ak mbokk bu leen ci wax ak kenn woo leen seen soxna yéen a choisir bàyyi ñëpp dégg nga bàyyi xarit bàyyi mbokk bàyyi ñëpp ñoo takk kooku di diisoog moom di fanaan ak moom kon kooku la gën a jege lépp lu lay jege donte xarit la donte yaay la donte bàyyi la donte mbokk la kon kooku na nga ko woon parce que tey bu fekkee sa yaay muy sa mbokk muy sa xarit muy sa ku mu mën a doon sa soxna moom nga takk ngir mu jural la say doom te amul kenn koo gën a bokk ak ci àdduna ku weesu sa doom amul koo gën a bokk ak ku weesul sa doom waaw ñeneen ñëpp bokk ngeen mais sa doom moom waxuma la bokk waaye sa responsabilité la ko yàlla def waaw kon kooku moom buñ naan bokk moom falayam waaw léegi nag ki lay jural kooku nga bokk ak noonu kooku seen mbokk nit mënu la ko misaal kon nag sa soxna au lieu que ngay dem di ci jël conseil yu kenn wala di ci njortu leen woo ko ngeen waxtaan bu fekkee da ngaa sori woo ko ngeen waxtaan nga gën a yaatal boo mënee sax del doxaan sa soxna ndeysaan damaa amoon kilifa gu baax mu ne ma Aliou xam nga kañ la doxaan di tàmbali ma ne ko déedéet mu ne ma boo demee ba takk ndaw si ci nga koy door a doxaan man ñee baax ne ma foofu la wax nag ju neex war a tàmbali ak yërmande ak di ko jéem a defaral dara muy war a def dara nga ne ko bàyyil ma defal lii baleel ko fii dimbali ko ci lii dégg nga man gis naa ci kilifa koo xam ne dem na bay laabal soxnaam ay doomam xam nga woyef googu bu la ko mag ñi di jàngal mooy war ngaa gën a góorgóorlu dégg nga gars yi it ngeen bàyyi ñaaw njott waaye jigéen ñi bàyyi leen tey di ñaaw njott boobu bu jigéen ñi ci raw na ndax ndeysaan wax nañ dëgg nag ndaxte neexul nga toog sa kër di sëy sa jëkkër yanu sida indil la xola waa ji ko fi def rek waa jooju nee nañ yanu na sida dañ ko fekk
man est-ce que lii sax dina vidéo sa YouTube du ko kii waaw feebar bi am na ko waaw feebar bi am na ko waa ji waaw xam nga loolu rek déjà danger la waaw lu danger la te yooyu nañ ci bàyyi xel nañ ci bàyyi xel bu baax a baax comme ndax njaaloo dafa bari kon jëfandikoo leen li mag ñi daan jox ni ko am na bu mu fi joxe woon ci ginaar gu ñuul gi am na ñu ko def waaye nag bii may joxe nag dafa gën a efficace te dafa gën a gaaw te dafa am njariñ lool yow mi nga xam ne danga am soxna ngay bañ mu mooy la wutal signeel der ba wala signeel buy dund boo ci am baax na waaye jàppal signeel bi nag nga dóor ko bu fekkee day dund ba mu dugal yaram bi nga jël loolu dugal ko ci ndox après nga sangoo bu fekkee bu dee la nga jël ko dugal ko ci ndox mooy der bi rek nga dem jënd ko dugal ko ci ndox génnee jarul sax moo koy fanaan génnee nga sangoo ndox mi incha allahu taala boo fendee sa ngiru dund say soxna du la mooy bu fekkee jigéen la bu amee borom kër du ko mooy dégg nga te du tee bu waree takkaat day takk soxna si charia si fa te loolu xam-xam bu ñuul la te teew du yàq waa ji si dal waaye dana ko jubbanti dégg nga moo waral boo koy def danga ciy ñaan ci sa soxla ak sa soxna du la mooy yow it ñaan ci sa borom kër du la mooy ndaxte wóorul ndax feebaru sëy dafa gaaw wàlle te léegi dana xus si dëkk bi waaw dañuy xuus fees dell ci dëkk bi te neexul da ngay gis sax ko am ñetti jabar su kii commencé jël ëmb kii am perte balance kii bu commencé jël ëmb wàllu kii perte balance kon wàllum sëy dafa sensible kon nag lu sensible aaru ci dafay baax loolu dégg nga mag ñi daan nañ jël neefere mbaam ngoon ko di ko suuroo waaw loolu moom waxuma la dara rek waaye yéen ñaan ñi seq incha allahu taala problème mu sëy moom doo leen ko am ay problème mu rapport wala problème mu di sëy sa soxna ba si awra ba wàcc kon loolu day dëgëral sàkk la ñeenti xuraysin képp ku koy wàccee sa lal boobu noonu jigéen du fa wàcc di moy ji góor du fa wàcc di moy ji yow ko jigéen ki booy wàcc sa lal jàngal lii laa fi xuraysin ñeenti yoon nga teg sa tànk ndeyjoor teg sa tànk càmmoñ wàcc jug dem ci toilette bi dégg képp ku koy wàccee sa lal wala bisimilahi mucc arahmaani mos dégg nga koy wàccee moom it sa tànk sa lal di nga am xéewal te sa lal boobu kenn du la fa uutu te da nga gudd fan bu baax a baax képp kuy tëdd sa lal it boo toogee sa lal bul ñëw rek tëdd loolu mag ñi duñ ko def da ngay toog boo toogee nga daal di jàng ina anzalnaahu fii laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri ba laylatul xadri jeex ba ina anzalnaahu jeex boo ko mokkalul demal nga jàng ko mbaa nga koy déglu di ci toppat nga jàng ko sag guddi boo ko mënee benn yoon baax na waaye mag ñi set lañ ko daan nga tëddee ko ci lal boobu incha allah koo ci tëdd ak du la tënji waaw jigéen joo ci tëdd ak du la tënji du la moy ba noppi du la wax ngeen dem ba ci biir seen sëy ngeen dem ba ci biir yàlla dogal tey ndaw si def yoo xam ne daanaka si suuf la ko def te waxu la ko waaw léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dem nañ ba ci biir mu xool ay doomam ñu ne ko doom yi juróom ko yooyu yëpp mu ngi fi si jamono ji dégg nga te loolu même bu doon 1% si population wala 0,1% nit buy gisee la vidéo dafa garaaw dafa am influence bi muy def si bopp doomi aadama dama lay jox benn exemple dafa amoon sama benn gone mu may liggéeyal sama employé marché poisson ba ma fay nekk ma daal di génn dem si biti bàyyi ko muy nelaw pour man ma ñaw guddi gi moom bu xëyee suba gi mu jaay man mën a nelaw tuuti noonu laa programmé woon service ma ñëw fekk nelawul ma xawoon a mer ba ma demee ba koy dal ma ne xaaral ma laaj ko rek ndax nit doo ñëw rek ndax kilifa da ngay téye waaw loolu dafa am solo ma ñëw daal di koy laaj ma ne ko waa yow lu tax nelawoo mu ne moom vidéo bi ñu doon seetaan sànq fekk boobu dañu doon seetaan benn vidéo benn xale bu jigéen la benn waay jàpp di ko jam moom ak benn femme di ko jam ba xale bu jigéen bi seet moom nee na loolu moo ko tee nelaw kon vidéo dafa garaaw waaw vidéo dafa mën a dépénaliser nit kon nag tey moo waral ñu baree bari bañ seetaanee yenn yi vidéo yi ñuy daw bëgguma ko tudd parce que am na loo xam ne kilifa waroo di ko fësal wala di ko populariser nga wax ko keneen ku ko xamul woon dem ndax Sénégal loolu lañ man gis nga loo xam ne xewewut sax fii fa mu xewee sori na sa ajak jag la dégg nga léegi yow foofu ni mu sore léegi nga bëgg a yow tey Sénégal gi mel ni fii la xewee waaw kenn ku nekk jigéen ñaa ngi tiit ni man xam naa ci dale ñi may woo dañoo bari jigéen ñi ñoom ñoo ci gën a tiit nag waaw ñoom nga ci gën a yërëm da ngay gis koo xam ne day wax di la fàttali da nga xam ne kii xel ma dalul nga wax ak moom waxam ba xel ma dikkaat am na ci waajoo xam ne boo toppee kiiwam rek kii donte góor ñi ñaar la waaye jigéen ñi li nga ci am ci journée bi ñu la ci woo ndax tiitaange moom mënoo koo misaal waaw te loolu dafa yàq société yal na yàlla aar njaboot gi basmala it lu efficace la si dimbali nit 21e bi nga ne yàlla nga ne Cheikh Abdou Khadir Jilani yàlla aaral ma diw dana ko aar
jërëjëf monsieur Mos kontaan nañ lool ci waxtaan bi.